dafa lëj ba yegg ca lool ba le mandat yéene kaay ne ma yoon waa nga Touba ngir crise politique bi daal di jeex ci réew mi Sénégal daal di amaat jàmm le mandat ne ma xanaa déggoo saafara gaa nga Touba ñu wax ko ci kaw ak ci suufa ca yem mbir maa nga Touba tribune yéene kaay naan maan moo taxit moom Bougane Gueye Dany kay dem na fel gémmiñu Samba kuy Samba tribune yéene kaay ne ma xanaa Sall ngaari lam tooro burge dama nga xam ne demoon na ca Touba tribune ne ma Bougane Gueye Dany gannaaw ba président Macky Sall demee dem na l'évidence yéene kaay naan man xanaa dafa def ci bitànk l'indépendant naan kon ci bu leer nañ dem fayit wili pande Sall ngaari lam tooro ba maar day taali critique yéene kaay naan man rax ci naan Serigne Mountakha lépp loo xam ne pëcc xoola ci réew mi mu jaxasoo jiñ ko président Macky Sall mooma ñaar ñoo xam ne ñoo siqub liggéey te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ki kañ koy jiñ dafa war a góorgóorlu ci direct news mu fay xam le ni jàmmuk Sénégal daal fi réew mi toll mi ngi ci loxol président Macky Sall bëgg ak bañ a ci yem tribune yéene kaay naan man président Macky Sall dem na ca Touba seeti Serigne Mountakha Bougane Gueye Dany dem ca Touba seeti Serigne Mountakha am ak audience xalif général des Mourides wax ko la nga xam ni nag moom la Sall ngaari lam tooro nekkee ci réew mi maanaam lu président Macky Sall gasoon rek Bougane dem na fa suul ko njiital gëm sa bopp bu ca noppee nee na danaa dem Tiwaawan danaa dem Njaasaan ci aljuma ji ma ne la kuy xalif général ci réew mi man Bougane naa teg sama tànk sa ëtt te dara wili pande président Macky Sall moo ma tax a jóg waxi jëfam wax askanam woo xam ne ma ngi leen di torturer di leen teg lu ñaaw lool njëkkee na ko démb ci Serigne Mountakha mu tedd mi naan ko président Macky Sall fi mu teg tànkam fi mu ne moom moo di dàq élection yi ba jëmmi jamono loolu ci boppam la askan wi du nangu tey duñ ko nangu ëllëg ngir manifestation yi jeex Serigne Mountakha ma ne damaa bëgg nga xam ne bu ko président Macky Sall bëgg jeexalee suba mu jeex ne ko dialogue bi mu woote ci réew mi te naan waxtaan moom du ko def ak kenn lu mooy ci dialogue koo xam ne juróom-ñetti weer moo la des ngir nga able looy waxtaan te naan koon man xeexuma xuloowuma man daal samay carton yu xonk laa defar ñaari million di ko jor fu ma dem yore sama lu xonk di wane ni Sall ngaari lam tooro jigunu ni mu yoree réew mi baaxul réew mi ko di jee naan moonte président Macky Sall wax na ak secteur privé bi di kat ci lu bari moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé gannaaw ba mu dajeeg patronat ba moom président Macky Sall nee na leen jàmm ngeen bëgg de te dëgg la jàmm amul njëg waaye nag ci bëggub jàmm ndax war na tax ab nguur di seetaan nit koo xam ne nguur gaa ko yilif yoon woo ko mu ne duma wuy ji président Macky Sall naan bu nu bàyyi woon ku nekk lu ko neex mu def ko ci réew mi ndax dëgg-dëgg état dina am ci réew mi coow li mooy bëgguñu faat kenn bëgguñu faagaagal kenn te bëgguñu dóor bëgguñu xaste waaye duñu nangu nag ñoo xam ne seenu mbébét moom moo di caxat-caxatee réewum Sénégal daal di koy taxawal pirater ay site officiel bu administration bi attaqué ay secteurs yi nga xam ne mooy dundal réew mi muy ndox mi muy courant bi président Macky Sall naan dama leen di xamal ne ab organisation la ñu am ci réew mi yoo xam ne dañoo xalaat teg ko fu dëgër foo xam ne mënees nañoo lompañal réewum Sénégal Sall ne duñ ko nangu te naan attekatu dëgg yi wax leen ndax génn nit gu wuy jiwul jar na ñuy taalum réew patronat bi naan kon waa Sall ak événement yi am doo wax président Macky Sall naan conseil des ministres wax naa def une minute de silence jaale te xam leen ni it enquête daañu ko ubbi waxaat moom ci mbir mi du léegi ndax ñii li ñu def dafa ñaaw lool xar kanamuk Sénégal la ñu jël daal di ni ko téeléet bitim réew yàqu ko ba maar day taali président Macky Sall ne fi mu ne ñëw ci réew mi risque la investisseurs yi daw nañu ndax ragal ñi fi jot a ñëw seen xel a ngi lambeer ndax nag ay entreprise yoo xam ne daanaka bitim réew ñoo ko moom caxat-caxatee nañ ko yi sénégalais yi moom ak fi ñuy jaayee jënd ñu yàqu ko ay banque ak entreprise ñu saax-saaxee kan mooy ñëw investir ci réew moo xam ne luñ fa teg ñu yàq suñu nee nguur gi na baale te jéggale dañoo war a wax ñi yàq nañ ko bàyyi moom président Macky Sall naan bëgg naa jàmm de waaye akub njëgam ndax nguur bu taxawee ci def lenn amul nit ku ko mën a teree def keroog ba ñu bëggee jëli Ousmane Sonko dañu koo luqartee fa gën a làqu ci réewum Sénégal ñëw riig ko këram tey buñ ko bëggoon arrêté di yóbbu kaso dañ koy def waaye nag jàmm la ñu bëgg ci réew mi woote ko nan nu si wuy si patronat bi naan kon ci troisième mandat nag mu ne ko ci njëkk kenn du ma saax-saaxee naan ñëppay bokk suuf man kenn du ma bañalit la nga xam ne yoon daf ma ko nangul ma ne la lépp dañ koy waxtaanee ci dialogue bi mu leer président Macky Sall naan dinaa def troisième mandat duma ko def gën koo yàgg ci weeru août bii dinaa ci àddu waaye la ma leen mën a waxal moom moo di fa Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf jaarale woon seen tànk man président Macky Sall fa laa koy jaarale Bougane Gueye Dany ci turbine yéen a kaay naan kon ñëppay bokk sauf yow Walf Quotidien naan man Emmanuel Macron ma nga naan président Macky Sall boo soobee ci ñetteel bi mandat def erreur président Macky Sall bàyyil le quotidien naan man en tout cas F24 moom la ñu bëggoon ci réew mi préfet lankal na leen ko waaye dañoo jël arrêté bu préfet bi daal di koy salfaañe dëggaate ko turbine yéen a kaay ne ko déet F24 kay bu aljuma ji dàq na ko ba jëmmi jamono ne woon askanug réewum Sénégal ëllëg ci VDN bi président Macky Sall ci réew mi quotidien naan la may waxatee ngi nii F24 bu réew mi tolloo fii ci tàkk la leen war kay dëgg-dëgg moom moo di waxtaan ak nit ñi fexe ba jàmm daal di amaat ci réew mi turbine yéen a kaay jox kàddu Omar Sow conseiller spécial bu président de la République Macky Sall muy xamle ni réew mi ma ne la amuñu fi ay manifestant ay taalkat lañu am ñoo xam ne dañuy yàq ak di sàcc alalu askan wi
libération yéene kaay naan kon ma ñëw ña nga xam ne caxatee na ñaari supermarché ca Yoff jàpp nañ ci ay nit te kenn ci ñoom fekk nañ fa frigo benn supermarché ba Omar Sow ne la may waxatee ngi nii ay sàcc ñoo ci rax ak ñoo xam ne yàq république bi la ñu bëgg bu dee nag nekk nervi moom moo di sàmm askan weeg seenu alal bu dee nekk nervi moo di taxaw ci kanamu ña nga xam ne dañoo bëgg daaneel république bi suuxal réewum Sénégal yàq loo xam ne ay gor ñoo ko liggéey yàgg lool bu dee loolooy nervi Omar ne man nervi laa ndax fi mu ne réewum Sénégal moo ñu ñor APR amul ay taalkat ay militant la am yoo xam ne nii la leen ñor moom moo di Sénégal ak lu ko avancé loo ndax nag ku jàpp ne taal réewum Sénégal caxatee ab nguuram daal di koy wàccee moo la koy may yaa ngi doon sa loxo ci ëkk wala Pape Modou Fall directeur de l'emploi ci lii quotidien naan réew mi dafa jaxasoo F24 bokk na ci li ko jaxase waxtu woo xam ne ña ngay denc néew di jooy ci réewum Sénégal gu salfaañoo ñoom ñuy wote geneen manifeste goo xam ne mën naa taalum réew lu njiit njaag ma ne ñoom ñooy njaag nañu daal di toog waxtaan ci réew mi daal di dialogue mooy dëgg libération yéene kaay naan man en tout cas patronat bi dem na seeti talaata président de la république laataa loolu dem na waxtaan ak F24 te ba mu jugee ci président yi dem na seetiwaat F24 tribune yéene kaay naan man faatu yi daal di sakkan lool Amnesty xam le ni ñaar fukk ak ñett ci bakkan rot na ci manifeste yi ñu jóge ci réew mi Vox Populi naan moon waa Pastef moom nee na ñaar fukk ak juróom benn ñoo faatu ak ñeenti néew yoo xam ni kenn xamul ñan la juróomi téeméer ci ñu am gaañu diggante Ndakaaru Ziguinchor Bignona Daaru Musti ak Ndakaaru téeméer ci manifestant yoo xam ne daal dinañ leen di jàmb añu gor leen juróom ñett ñoo xam ne ay bal reyal lañ leen daal di dóor ñaar ñoo xam ne seen kanam daanaka yàqu na yaxeet juróomi téeméer ak juróom fukk ci ndaw yoo xam ne ñi ngi leen jàpp ñi ngi ci kaso yi ci caravane de la liberté tribune yéen kaay naan maan mbir maa ngi ëpp doole ndax Adji Sarr daal dinay defub appel yéen kaay bi dee média bi naan maan risque la ci Ousmane Sonko ndax Ousmane nag ngir mu def appel faaw mu yóbbu boppam kaso ba nuppi li des ci réew mi fi mu ne mooy négocier Le Soleil yéen kaay naan maan Aïssata Tall Sall mi ngi taxaw temm ci wan bitim réew ne leen Sénégal mi ngi sant woon ambassadeur yi ngir ñu waxtaan te mooy yéen kaay naan manifeste yi daal dina yàq yaxeet Ndakaaru bilan boo xam ne daal dinay metti lool diggante mars 2021 ak juin 2023 askan wi ñu bëri daal di ciy ñàkk seenug bakkan ñu bëri ci ñoom daal di ciy ñàkk seenug liggéey yéen kaay bi naan maan ba ci parking yi ci VDN bi nee ñu daal ñu wuti yeneen parking daal di jóge Ndakaaru ak VDN bi yéen kaay bi naan maan boobaak léegi askan wi nekkuñ ci jàmm nekkuñ ci salaam ci loo xam ne ay kàcc ci neen la ndëgg sërëx la goo xam ne dañ ko tegal ab opposant ngir bañ mu bokk ci élection lii nar a jural réew mi guuta goo xam ni maar day taali Bougane Gueye Dany ci turbine yéen kaay ne ko dara président Macky Sall daal moo fi indi manifester te moo ko mën a jeexal l'observateur naan maan jikkoy yàqu na ci réew mi xoolal kii fital la jël daal di songu magam ñu ne déeta waaye mu daal di jël jabaru mag ja daal di gor ci bopp mu faatu ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm waaw mu nekk li gën a fas yéegle kaay amate nañ mbégte bu baax ginnaaw bu leen nuyoo di jaale waa Sénégal yëpp di wax préfet na bàyyi nit ñi ñu manifester ñoo am droit manifester na bàyyi nit ñi ñu manifester génne li nekk si ñoom bu ñu taal réew mi ñoom ñooy taal réew mi